salaamaaleykum waa STM Info International nii naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax di nuyu waa kër gi yëpp neen Donald Tusk fi ñu koy commencé rek mooy que ni Pologne Donald Tusk dafa doon def benn conférence de presse moo ko Zelensky si la xamle ni Russie mi ngi préparé benn terrorisme aérien contre Pologne ak compagnie aérien monde bi yëpp entière. moom la déclaré premier ministre polonais Donald Tusk. ba tey bokk na si information yi neenu Joe Biden dañ ko accusé que ni dafa am ay documents yoo xamante ni dañ ko classifié maanaam documents yoo xamante ni daal nekkul ni n'importe qui moo ko war a yore neen documents yooyu dafa génn Maison Blanche. nee na benn cabinet boo xamante ni dafa defoon ay documents yu bëri si li AP wax si contexte boo xamante ni agence yi maanaam li ñu xam ne mooy que ni amul benn notification boo xamante ni daal wane na ni maanaam Biden empêché na documents yooyu nga xamante ni dem na te maanaam daal documents yooyu ni ñu ko waree téye lan ko téyewul ba tax. document yooyu génn biir Maison Blanche nee noonu document yooyu waru woon génn Maison Blanche. sëñ Ablaye maa ngi lay nuyu baax a baax ba léegi bëgg na si information premier ministre bu Danemark dafa xam leen Donald Trump dafa war a xam ni Groenland ñoom dañu décider pour am seen indépendance bopp pour jël seen yoonu bopp maanaam am seen indépendance bopp nee na Groenland loolu la ñu bëgg ñoom ba tax na neenu déclaration bi. Trump du def lu du remercier premier ministre bu Danemark journal bi loolu la xam ne ba tey bokk na si information yi mooy que ni premier ministre bu Pologne nee na Pologne dafa war a dimbali Ukraine lu toll ak 200 millions d'euros mais dimbal googu mënagul nekk ndax raison de sécurité maanaam li ñuy ragal mooy que ni buñ koy yóbboog yooyu Russie yàq aide yooyu nga xamante ni Pologne mi ngi koy dina ko jox Ukraine ba tax na nee na yóbbu boobu dinañ ko commencé si yeneen semaines yi di ñëw mais ñoom Pologne dinañ dimbali Ukraine lu tolloo ko 200 millions d'euros. ba tey bokk na si information suñu Babacar maa lay nuyu bu baax a baax département trésor bu américain ñoom dañ imposer sanction. entreprise unitaire bu fédération état bu Zaporizhia NPP na unité waa Russie dañu créé foofu benn unité boo xamante ne dafay exploiter centrale bu nucléaire bu Ukraine bi nga xamante ni ñoom actuellement ni ñoom ñoo ko occupé na liste sanction yi nag bokk na si directeur général bu entreprise boobu nga xamante ni nommé nañ ko depuis avril 2024 moom Vladislav Ezaev moom bokk na si sanction yi nga xamante ni état trésor bu américain war nañ teg sanction ñi occupé entreprise boobu maanaam kii centrale nucléaire bu Zaporizhia boobu nga xamante ni ñoom dañ koy exploité. ba tey bokk na si information mooy que ni Masey maa ngi lay nuyu bu baax a baax di rafetlu ànd bi sëñ Babacar maa ngi rafetlu ànd bi si baax a baax di nuyu yeneen gars yëpp maa leen di nuyu baax a baax neenu réponse bi nga xamante ni Russie def na ko si biir Ukraine li waral réponse bi nag xam naa mooy information bi ma sëñ Jili doon laaj démb dama xawoon occupé moo tax mujj ma la répondre sëñ Jili maa lay nuyu bu baax a baax sëñ Jili. nee na Russie extrême pseudo bi nga xamante ni bon Ukraine dóoroon na ko bi territoire am di tenter yàq station Gazprom bu Turquie bi jëm Turquie ak frappe extrême pseudo ak missile ATACMS yu États-Unis yu américains yi neenu force armée Russie yi effectué def nañu maam réponse jox nañ seen réponse Ukraine le 15 janvier. si suba si benn frappe boo xamante ni groupe waa Russie yi def nañ frappe fi ñu ko def mooy kon si essentiel infrastructure yu énergétique yu ak gazier yu Ukraine yi
ba tax na ministère bi yor wàllu Russie ni da ngeen xam ne installation yoo xamante ni ñoo nekk si suuf te nekk souterrain gazier nekk biir Lviv nee na kii boobu tamit waa Russie ministre Russie bi yor wàllu défense nee na kii boobu kiiw gazier boobu nekkoon souterrain te mu nekk biir Ukraine nekk biir Lviv kii boobu tamit frappé nañ ko ñoom waa Russie maanaam yàq nañu kii boobu yàq nañ dépôt boobu nga xamante ni dépôt souterrain gazier la woon. ba tey bokk na si information yi Volodymyr Zelensky dafa xam le ni Russie déployé na lu tolloog 600,000 soldats contre Ukraine pour rek mën a gagner guerre pour mën a am avantage si guerre bi nee na looloo tax Russie def kii la déployé loolu quantité soldats bi ak ay type armes yoo xamante ni armes yu doy waar la ak ay drone nee na malgré que Ukraine moom teg na lu tolloog 880,000 défense pour daar mën a pour mën a aar territoire Ukraine ba tax na nee na Russie li mu disposé moo ëpp moo gën a ëpp moo ëpp doole côté numérique surtout si côté localisation yi ak yeneen zones yi moom la Zelensky xamle aussi tamit bokk na si li mu leeral Zelensky mu nee na force armée yi ñoo ngi des di principalement di garantie sécurité Ukraine nee na actuellement nii amul benn mobilisation boo xamante ni ñoom ñoo ngi koy def te pourtant am na ay vidéo yu def si Instagram ay si Telegram ñuy jàpp ay citoyens ukrainiens si mbedd meeg yooyu mais nee na Zelensky li ma xamle moom mooy que ni amul benn mobilisation nee na waaw non dafa ni amul benn démobilisation boo xamante ni amul pour le moment nii ba aussi tamit moom président Zelensky xamle na ni ñoo ngi waxtaan pour gën a yokk production pour gën a maanaam ëpp doole daal production bi militaire bu Russie bi ba tax na nee na moom président américain bi nga xamante moom la fal muy Donald Trump xamle woon na ni Russie actuellement mi ngi exploité lu tolloog 30 usines si secteur militaire 30 usines nee na Europe actuellement ni ñoom ñoo ngi si 40 usines mais produit bi nga xamante ni moom la européens yi di produit dafa nekk loo xam lu néew la moom la Trump xamle aussi tamit Zelensky nee na succès bi nga xamante ni Ukraine am na si production drone yi leeral na ni da si ànd ak partenaires yi nga xamante ni ñoo leen investir si côté industrie défense bu Ukraine aussi tamit woote na ne utilisation active Russie maanaam pour ñu jox ko xaalis Russie bi nga xamante ni moo nekk si banque européen yeeg banque américain yi pour nee na xaalis boobu doyewuñ ko dara lu dul defar arme daal fabrication arme côté défense ak yeneen lu mu laaj daal nee na xaalis boobu bu ko gars yi joxe loolu la koy doyee mais deewu ko leneen lu dul loolu moom daal boobu temps yi moom loolu la jógte quoi que ni nan ko jox xaalis bi Russie bi nga xamante ni banque européen ñoo ngi ko téye ba tey bokk na sa information yi neen Donald Trump dafa proposé Poutine pour mu collaborer ak espace spatial bu États-Unis pour bu ko defee ñu mën a am accord de paix entre ñoom ak Ukraine neen actuellement ni programme boobu nag Russie daf si dese avancé programme mu spatial si wàllu jaww ji nee li ko waral mooy que ni sanction yi nga xamante ni ak embargo yi nu teg Russie nee na moom moo leen empêché pour ñu mën a financer loolu pour mën a àgg si weer bi ba mën a am yenn programme mu yenn kii nee na yenn technologie
technologie bi bees yi neen aussi tamit programme autonomie aussi tamit bokk na si neen NASA Donald Trump daal pare na pour booleeg NASA ak kii yu technicien yu Russie bu ko defee ñu mën a mu échanger leen ak loolu pour ñu mën a arrêter guerre bi nee na nu nag accord boobu nag fekkee Russie ba arrangé na ko ne Russie dana mën a participer si exploitation lunaire yi pour mën a accéder si technologie moderne yi am léegi aussi tamit nee na nu dana mën a collaborer journal bi lu mu xam ne mooy que ni bu ko defee Russie dana mën a collaborer ak partenaires yi comme SpaceX ba tax na nag loolu nga xamante ni proposé nañ que waa Poutine actuellement ni réponse Poutine daal la ñuy xaar ba tey bokk na si information Bloomberg dafa xam ni benn source boo xamante ni agent la biir Kremlin nee na Russie opposé wul pour pays OTAN yi dimbali di jox Ukraine arme Russie opposé wul loolu mais Russie li mu opposé mooy que ni OTAN di am axe biir territoire Ukraine wala boog di jël si suuf Ukraine nee na loolu la Russie opposé aussi tamit source bi xamle na ni Moscou dina ba léegi si li mu nekkoon mooy que ni nangu si suuf Ukraine lu tollook 20% ne loolu tamit moom Russie mi ngi si aussi tamit nee na Russie nee na ubbeeku na daal pour ñu mën a échanger yeneen certaines nee na Crimée ubbeeku na pour mën a changer yeneen certains territoires yi nga xamante ni Russie nangu na ko Bloomberg nag xaw ma li mu wax dëgg la wala mais daal Russie pour man Crimée la gën a soxla sax que yeneen territoire yi mais Bloomberg moom loolu la xamle ne source bi moom moo ko wax loolu que ni daal Russie ubbeeku na pour jox Ukraine Crimée bu ko defee Ukraine jox ko yeneen territoire yoo xamante ni moom ñoom waa Russie soxla nañ ko si biir Ukraine. ba tey bokk na si information yi neen pays yooyu ngeen di gis mooy pays ëpp doole militairement si àdduna bi États-Unis moom la ñu jiital teg si Russie teg si Chine teg si Inde teg si Corée du Sud lay ñoo bëri tappale teg si Royaume-Uni France Japon Turquie Italie Brésil Pakistan Indonésie Allemagne Israël Iran Espagne Australie Égypte Ukraine nee na ñooñu daal ñoo ñi nga xamante ni ñoo ëpp doole si àdduna bi si arme militairement seen lii moom war ngeen ko modifier ndaxte ku nekk xam na ni Corée du Sud mënu ëpp doole Corée du Nord mi nga xamante ni dafa am bombe atomique mënu ko ëpp doole aussi tamit Japon ñoom daal doy na waar daal seen biir daal mi ngi noonu rek bare na ay tappale trop ba tey bokk na si information yi neen président Russie ak président Pezeshkian suba leen war a signé seen accord global bi nga xamante ni war nañ ko signé mais Iran ñoom dañu rejeté annexion bi nga xamante ni Russie def na ko si Crimée maanaam daal jëluñu Crimée def ko comme si que dafa bokk si territoire Russie maanaam tey bu fekkee xeex dafa am te Crimée waral ko ñoom duñ si participer ñoom Iran ba tax na neenu ñoom dinañ signé loolu accord boobu dinañ ko signé ñoom ñaari pays yooyu buñ ko signé loolu dana dem ba ñaar fukki at li tax ñuy signé accord boobu nag mooy que ni comme pour gën a renforcer seen partenariat entre ñaari pays yooyu ak yeneen secteurs yu bëri si contexte boo xamante ne puissance mondiale yi dañ leen wan ginnaaw mais si jamono jooju nga xamante ni ñoom reconnaître nu Crimée comme territoire Russie bien que Moscou ñoom annexé woon nañ ko depuis 2014 si Ukraine aussi tamit neenu reconnaissance yooyu mais comme ni mu demee si Iran noonu la demee si Russie
ndaxte neenu am na benn île am na am na 3 îles yoo xamante ni si golfe bi la Iran mi ngi ko contrôlé depuis 1971 loolu nee nañu tamit 3 îles yooyu Russie reconnaître wuñu ko comme si que si territoire Iran la bokk. nee na aussi tamit comme nee na ñoom ñaar dinañu notamment nee na dinañ am partenariat ñoom ñaar si côté technologie ak information cybersécurité dinañ collaborer aussi tamit collaboration pacifique si côté domaine énergie nucléaire ak xeex wàllu terroriste ak coopération régionale question environnementale ak crime organisé nee na nee na accord bi dafay remplacer nee na accord bi ñoo ngi ko doon togg fi depuis 5 ans pour mu remplacer beneen accord boo xamante ni amoon na en 2001 léegi actuellement nii nee na accord boobu dañ ko yóbbu woon ba 2020 nee na accord bi léegi dina dem ba 2020 mooy remplacer accord bi amoon entre Russie ak Iran depuis 2001 accord bi moom moo ko remplacé ne accord bi nag dina dem dans 20 ans. ba tey bokk na si information yi neen lu tolloog 1% si waa Groenland ñoom ñoo bëgg a nekk ay américain neen lu tolloog 75 ñoom li ñu bëgg mooy am seen indépendance bopp journal bii du Sputnik moom moo xam ne loolu ki nga xam mooy ancien ministre bi yor wàllu ancien ministre groenlandais bi yor wàllu affaires étrangères moom Pil Bromberg moom moo xamle loolu que ni daal lu tolloog 1% si groenlandais yi ñoom kese ñoom ñoo bëgg a nekk américain mais lu tolloog 75% ñoom dañ bëgg am seen indépendance bopp. ba tey bokk na si information yi neenu Joe Biden bi mu doon def discours adieu bi mu doon def biir Maison Blanche dafa proposer ñu modifier constitution bi pour mën a permettre bépp président boo xamante ni nekk nga moo xam président moo xam ministère ak ku mënta doon koo xamante ni daal surtout président boo xamante ni daal def nga crime si sa jamono ji ngay nekk président ñu topp la si yoon moom la ak képp koo xamante ni dafa occuper poste ak accumulation de pouvoir maanaam koo xamante ni dafa boole ñaari ndombal tànk ñooñu ñëpp bu nu maanaam bu fekkee dañu yor seen poste ba génn si ñu topp ñu audit leen xool leen ba xam loolu ñu leen di tuumaal ñoo ko def wala daal ñu topp leen ci yoon daal mais nag affaire boobu ñoo ngi koy gën a vérifier ba xam dëgg la wala du dëgg ndaxte nee nañu Joe Biden dëgg proposé en privé pour daal ñu soppi constitution américain bi. ba tey bokk na si information si groupe SM Info International nañ Politico dafa li mu xam ne mooy que ni Donald Trump li tax mu bëgg annexe Groenland mooy que ni dafa bëgg exploiter pétrole ak gaz bi nga xamante ni moo nekk Groenland nee na après looloo tax loolu kese moom moo tax Donald Trump bëgg annexé Groenland bëgg américain yi mën a bu ko annexé bu ko defee américain yi man fa am axe ba mën a exploiter pétrole beeg gaz bi nga xamante moo nekk foofu. ba tey bokk na si information ne Ukraine ak Royaume-Uni signé nañu lu toll accord partenariat historique maanaam neen accord bi dana dem ba 100 ans lu tolloog si maanaam accord bi nee na bokk na si accord coopération matière sécurité ak consulate alliance pour génération yi nga xamante ni war nañu ñëw ëllëg moom nag nee nañu Russie dafa lancé attaque drone biir Kiev jamono ji nga xamante ni rencontre mi ngi am entre premier ministre britannique bii di Keir Starmer ak président Vladimir Zelensky
si palais si palais Mariinsky. The Guardian li ma xam la nee na bombardement yooyu am na si benn drone boo xamante ni mi ngi wàcc si watu palais bi. te neenu daal drone boobu si watu palais bi la wàcc te biñ ko xoolee neenu réellement que drone Russie la ci jamono ji nga xamante ni moom Kersemaire ak Volodymyr Zelensky ñoo ngi doon waxtaan si biir si la drone bi wàcc si watu palais bi noonu. ba tey bokk na si information yi Volodymyr Zelensky li mu xamle rek mooy que ni en 2024 bi li mu jot a financé guerre bi toll na si $100 milliards. ba tax na nee na nekk na loo xamante ni force de défense su Ukraine yi ñoo ko soxla woon mu tolloo ko $100 milliards. nee na Ukraine moo génnee lu tolloo 40 milliards $40 États-Unis génnee lu tolloo ko $35 milliards. Européens yi génnee $25 milliards si li nga xamante ni moom la jote financé moom Zelensky si en 2024 si guerre bi. ba tey bokk na si information neen waa Hongrie ñoom dañu xamle ne Union européenne dañu décider prolongation wu sanction yoo xam teg nañ ko Russie maanaam sanction yoo xam teg nañ ko Russie dañ ko bëgg a yokkaat. nee na si waxtaan boo xamante ni amoon na entre administration américain yi ak ministre Hongrie bi yore wàllu affaires étrangères bi ne européen moom János Bokka. nee na ñoom Hongrie actuellement ni jëlaguñu benn décidé guñu pour que ni dañuy soutien prolongation boobu wala duñ ko soutien. mais daal nee na américains yi administration européen yi ak américains yi ñoom li ñu bëgg mooy ñu yokkaat sanction yi nga xamante ni teg nañ ko Russie sanction yi ñu boole yëpp nag yi ñu jot a teg Russie depuis guerre bi commencé ak léegi mais nee na ñoom waa Hongrie jëlaguñu décidé guñu que ni dañuy opposé wala dañuy nangu li gars yi bëgg. donc fi ñu koy jeexalee benn donte information yi bëri na waaye xam naa ñu yemale ko fii rek mooy que ni premier ministre bu Slovaquie Robert Fico dafa déclaré que ni moom dina am benn rencontre moom ak Volodymyr Zelensky si prochain jour yi di ñëw mais actuellement à partir de nee na Slovaquie finalisé gul maa waxagul date boo xamante ni si la rencontre boobu war a am ñoom ak président bu Ukraine. donc xam naa foofu lay tàggoo di wax ni jàmm ak jàmm na yàlla sàmm ba suba ak jàmm incha allah.